na ngeen def di ngeen faral di laajte ñan ñoo ŋànk mbirum élection fii si suñu réew bokk na ci l'état maanaam nguur gi fi ne ak kuréel yi yënguwul ci wàllu nguur ak ñépp ñi nga xamante ni bokkuñu ci nguur bokkuñu itam ci benn kuréel buy saytu lu jëm ci élection. ci wàllu l'état ñi ko ŋànk toll nañu ci ñeent benn bi moo di njiitu nguur gi ñaareel bi moo di kuréel yi saytu lu jëm ci wàllu élection ñetteel bi moo di ministère bi yore jëm ci wàllu bitim réew ñeenteel bi moo di ministère bu yore lu jëm ci wàllu yoon. ci wàllu kuréel yi yënguwul ci lépp lu jëm ci nguur mën nañ ci jàpp ñaar yi benn bi moo di Sénat bi ci topp moo di CNRA. ci wàllu ñi nga xamante ni bokkuñu ci nguur gi bokkuñu itam ci benn kuréel buy saytu lu jëm ci élection yi mën nañ ci jàpp juróom yi parti politique yi observateurs yi maanaam ñiy saytu électeurs yi maanaam ñiy woote ak société civile bi maanaam ñi nga xamante ni faruñu fenn bokkuñu ci benn parti ak taskatu xibaar yi maanaam journaliste yi.